am lu ma déggul man lu ma dégg maanaam lu ma déggul man amul lu ma déggul laa wax amul lu ma déggul man amul lu may déggul chaque jour maa ngi dégg lu bon man chaque jour maa ngi koy dégg man chaque jour maa ngi dégg lu ñaaw man sama yaay man chaque jour maa ngi dégg lu ñaaw sama yaay man chaque jour man Sonko laa xam ne laa koy def man Sonko laa xam ne laa koy def man Sonko laa xam ne laa koy def xam ne laa def Sonko man xaw ma ko nañ jàpp nañ ko jàpp nañ dimbali Sonko nañ ko jàppal nañ ko dimbali man kenn gënu maa feebar wala Sëñ Tuubaa man kenn gënu maa feebar damaa toog muñ sama muñ maa faj sama bopp c'est le mal se soigne par le mal le mal boobu mooy ne suma xol maa ngi dund lu metti sama xol man kenn xamul lu ma transhumance bëggut ko moom moo tax a wax loolu kon ngir yàlla yonte bi yéen ñi nga xam ne maanaam yéen nekk sur la base yéen nekk maanaam si suuf respecté leen loolu respecté leen condition u président Sonko teg bàyyi leen di jóg di dem si ay maire naan noo di dox naan ñëw leen Pastef doon gagné sans waa APR Pastef doon xeex sans waa APR Pastef doon liggéey sans waa APR Pastef ñu ngi ko def ay cotisation sans waa APR Pastef kon lan mooy problème bi c'est quoi le problème bàyyi leen intérêt bi ngeen di jiital bàyyi leen faible bugguma yéen ñi nga xam ne maanaam yéen vous les coordinateurs parce que maa ngi woo le coordinateur Nioro Massamba Dieng maa ngi koy woo nag na bàyyi di contacter Abdou Ndiaye na bàyyi loolu Abdou Ndiaye Mourou Ndiaye Rahma Pape Demba bi tey ñoom ñoo yem benn si lu ñoom ñoo yem nit mënul doon saaga ndey sax buñ sañoon tey ñoom ñun la doon saaga ndey du ngeen falu am na yu bare xamu leen ko am na yu bare xamu leen ko ñun xam nañ ko ñun dañ koy dund ñun parce que on est sur le terrain ñun dañuy jàkkaarloog ñoom yor suñu paas yi ñu dégg lu nekk ñu ñuy saaga ndey ñu ñuy saaga baay lu nekk ñu koy traité ñun nangu loolu nangu nañ leen ko bëgguma ko laal son excellence bëgguma ko laal président Ousmane Sonko bëgguma ko laal le gouvernement bëgguma ko mais wax dëgg yàlla dimbali lañu à sabour ngir jëmmi Sëñ Fallu Mbàkke patriote yi seen xol yi neexul tey neexul de pour ma wax leen ko ne ngeen xam ko nag neexul bu ngeen tàngalee benn xolu patriote tàngal kullu patriote bu ngeen tàngalee benn xolu patriote tàngeen kullu patriote benn patriote bu xolam tàng rek neexul sa àdduna kon nañuy éviter di tàngal xolu patriote yi nomination bii ñu def man d'accorduma si donc musuma wax si nomination sama yoon nekkul si kuñ nommé kuñ nëmbut waaye kii ñu nommé na xoolaat bu baax li muy nommé lan la na xoolaat bu baax li muy nommé lan la nga taxaw saaga ndey Sonko xas ndayam xas baayam xas waa këram tiiñal ko wax ko lu nekk saltal deram saltal suñu der yàq suñu der ray ñu tëj suñuy doom tey ngeen jël ngeen da ngeen koy fal tey ngeen bëgg Pastef da daan gagné sans waa APR wala gëmatu leen seen bopp yéen waa Pastef yéen damay laaj mani yeewul mani Pastef xoolal nañ waxtaan waaye bu leen moom bugguma di tàng yi jëm suñ Tuubaa bugguma di tàng yi jëm suñ Tuubaa bugguma ko nañu respecté soit nañu respecté maanaam li Ousmane Sonko wax amul transhumance nañ dem ngir yàlla ay ati il faut ngeen di nga
dama ñun dañuy gagné élection yi ñun ñi nekkoon ci réseaux sociaux yi ñun ñi nekkoon doon xeex ñun ñi nekkoon doon dëkk ci kaso yi doon xeex pour Ousmane Sonko am liberté am jàmmam am fulam am faydam président ba léegi fu mu toll foofu la nekk dimbali leen Ousmane Sonko yéen a war a jàppale Ousmane Sonko yéen a ko war a soutenir yéen a ko war a jàppale yéen a ko war a ñàkk yéen a ko war a ñàkk yéen a war a ñàkk Ousmane Sonko yéen a ko war a ñàkk kon où est le problème benn xolu patriote neexul tay muy kilifa diine yeeg di kit amul ku ma awul téléphone man sama téléphone bii ba léegi ñu ngi may aw téléphone parce que seen xol yi neexul parce que seen xol yi neexul parce que bu ñu sañoon ñoom du ngeen falu parce que bu ñu sañoon yéen fi ngeen toog tey ji du ngeen fa toog sayu matt bu xamee fi sayu matt bu xamal fu bu xamal fu muy mujjee bu rombee sën dina ko sukkal dina ko raamal waaye sayu matt xamul boppam moo tax saa yu rombee sën di ko ñaawal di ko mbalee di bundu xol-xolam bi waaye bu sayu matt xamal fa muy mujjee saa yu rombee sën dina ko sukkal dina ko raamal kon Pastef amul ragal Pastef dañ xam mooy booloo bokk ndey bokk baay uniru dañoo nekk si ay élection 2 jours ñu dem élection doon campagne su ma gars yi nañu seree la amee nañu jàpp nañu téye nañu boole suñu xol yi nañu yàq suñu xol yi mënuma nangu ñu doon saaga ne Ousmane Sonko tey de bëgg neen Ousmane Sonko saaga woon ko dégg rien te quoi ok amul problème léegi ñun ñu dee quoi ñun léegi où est le problème ñu dee quoi dañuy di jël nii ñu taxañ leen nii après ñu ne non dee nañ ñii dañ leen wax si ñoom lu ñaaw c'est fini quoi amul benn patriote bu kontaan tey wóor na sëñ Fallu ngeen xam ko ñàkk koo xam ñoom ñoo war a dimbali président Ousmane Sonko base bi ci suuf ñoo war a dimbali Ousmane Sonko parce que am ñoo xam ne dañ leen Ousmane Sonko xamul su ma lekkee xamul su ma naanee xamul ndax mënuma ko Ousmane Sonko musuma ko ñaan musuma may xaalis musuma xool ci moom xaalis ma ko bëgg di yàlla tax ma koy jàppale yàlla tax ma koy sumni si yàlla tax ma koy tawte yàlla tax noonu laa koy defalee son naissance musuma woo nit naan ma ko ñaan may ma ñaar dërëm musuma woo kenn man musuma woo kenn man du ma woo kenn man su ma amee ñaar dërëm kenn xamul su ma amee juróom kenn xamul man musuma toog nit na ma toog ñàkk dafa damay toog ñàkk xam ne damaa ñàkk waaye damay toog ànd ak suma ngor ne damaa ñàkk te ku ne damaa ñàkk te ku bind xam-xam yàlla ñàkk la ñëkk a bind xam-xam mooy yàlla dee la ñëkk a bind ka dund dafa ñëkk a bind dee ni dund kon ñun man suma dund gii li des suma dund gii wóor na sëñ Fallu bu ma neeree deflu bu ma neeree war Ousmane Sonko yàlla ma yàlla yóbbu tey li des suma dund gii tey laa wax bu ma neree jël Ousmane Sonko yebale ko mit dee fu àdduna yàlla ma yàlla rey suma àdduna man bu ma neree war Ousmane Sonko laa wax man yàlla naa jiitu patriote yëpp si bàmmeel bàkkaar patriote yëpp yàlla naa ko ak gàddu man képp ku am bàkkaar Sénégal yàlla naa ko gàddu man bu ma neree war Ousmane Sonko man bu ma ko neree jaay waxaloo xam ne ba léegi da koy yàqal bu ma neree jaay son naissance ba léegi lu koy yàqal bu ma neree jaay lu gouvernement ba léegi lu koy yàqal waaye tey tous les patriotes ne sont pas d'accord man sama yoon nekkul ci li ngeen nomm waaye dinañ xoolal baax ñi ngeen nommi lan la ba pare tey xol yi neexul man sama xol neexul de ngeen xam ko nag sama xol neexul xam ngeen lu baax li may wax waaye du ma wax am loo xam ne sama bàmmeelu biir la lu mu lay deyalee wala suma biir laa koy deyalee dañ may gas suul mu dee mu suul waaye du ma wax fii ku nekk am na lu métti waaye y a une façon de le faire y a un moyen de le dire nañu respecté patriote yi laa wax nañu respecté tey amul benn Sénégal bu kontaan tey amul waaw war ki Sëñ Tuubaa kontaan nu ma de président man kontaan nu ma sama xarit nga man kontaan nu ma laa wax kontaan nu ma laa wax
loolu sëñ Tuubaa musuma lekk sa ñaar dërëm musuma laa woo musuma laa bëgg a gis comme ñeneen ñu ngi koy defee si réseaux yi di la jàppale di la dimbali noonu laa nekkee ak yow. ñu tere sama yaay cagal sama yaay sax ñu woo ko ne ko caga nga ñu tere sama papa naan ko yow doomu xañ nga loolu nekk dégg naa ko ñu teru maa ngi jàpp man teru maa ngi jàpp man teru maa ngi jàpp maa ngi jàpp maa ngi jàpp man teru maa ngi jàpp maa ngi jàpp ma jàpp man teru maa ngi jàpp lu ma déggul maam lu ma dégg maanaam lu ma déggul man amul lu ma déggul laa wax amul lu ma déggul man amul lu may déggul chaque jour maa ngi dégg lu bon man chaque jour maa ngi koy dégg man chaque jour maa ngi dégg lu ñaaw man sama ko sama yaay man chaque jour maa ngi dégg lu ñaaw sama yaay man chaque jour man Sonko laa xam ne laa koy def man Sonko laa xam ne laa koy def man Sonko laa xam ne laa koy def man xam ne laay def Sonko man xaw ma ko nañ jàpp nañ ko jàpp nañ dimbali Sonko nañ ko jàppale nañ ko dimbali man kenn gënu maa feebar wala sëñ Tuubaa man kenn gënu maa feebar damaa toog muñ sama muñ maa faj sama bopp c'est le mal se soigne par le mal le mal boobu mooy ne suma xol maa ngi dund lu métti sama xol man kenn xamul lu ma